auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahuma salli ala seydina muhammad wa sallim. asalaamu aleykum wa rahmatullah. yéen mbokk jullit yi mbokk taalibe ñi ngi leen nuyu di leen ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal ngeen am jàmm di leen wax ne yéen a ngi seen émission baaxee nga leen saay su nekk di leen koy defal fii seen émission baaxee nga leen ñu koy ànd ak yéen saay su nekk rek ñu ñëw tey ñu indil leen li nga xamante ne ñu nasaraan di wax déblocage financier maanaam ku am blocage financier. donc blocage financier mooy maanaam nga bëgg nit jàppale la si ay mbir financièrement te nga am si blocage mooy këyit gooy lijjanti wala koppar boo war a jot wala say mbir dafa tëju carrément képp koo xam ne saxoo nga di ko def si kàttanu suñu borom say mbir suñu borom dina la am nga am déblocage financier. loolu dañ koy booleeg maanaam li nga xamante ne muy istifaar muy astafirullah boole koog salaatul fatiha. salaatul fatiha ñu bàyyi si xel muy allahuma salli ala sayidina muhammadin il fatih lima axliqa wal xaatimi lima sabaxa nasiril xaqi bil xaqi wal haadi ila siratika al mustahim wa ala alihi abta xadrihi wa mixtaaril azim. moom lañ koy booleel buñ ci jógee ñu boole koog suratul fallahi buñ ci jógee ñu boole koog suratul naasi buñ ci jógee ñu boole koog li nga xamante ne muy julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam salaatu ala nabi wala sax nga def salaatu ala ibrahim mun nga ko def tamit muy salaatu ala ibrahim. loolu bu ku koy saxoo di def si kàttanu suñu borom lu toll si juróom-ñaari fan nga koy saxoo di def saa su nekk nga def ko juróom-ñaari fan dalluwaat ñaari fan defar ko juróom-ñaari fan si kàttanu suñu borom sa yàlla dina la defal ba nga am déblocage financier si say mbir yooyu nga xam ne yaa ngi koy lijjanti te mu tëw a sotti si kàttanu suñu borom yàlla dina la defal xéwal gi dina ñëw waaye day ànd ak sarax boobu lan la da ngay def incha allahu rabbi boo pare nga génnee saraxu ñaari kilo suukar ba ñett incha allah waaye boo amee ñaar tamit baax na ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax. ñaan boobu nag daanaka dina diire lu toll si juróom-ñaari fan nga koy def juróom-ñaari fan yooyu maanaam heure maanaam saay su nekk rek matin ak soir nga koy def ginnaaw ba nga julli farata suba julli suba ba pare nga koy def ak ginnaaw ba nga jullee gée. naka nga koy defee ginnaaw ba nga jullee suba noonu nga koy defee waat ginnaaw ba nga jullee gée. naka nga koy defee mooy maanaam ginnaaw ba nga jullee suba na nga def astafirullah maanaam istifaar tuubal suñu borom mu jéggal la am na solo ndax day raxas doomu aadama macha allah te doomu aadama boo raxasoo ba set di nga gën a jege suñu borom boo raxasoo ba set suñu borom dina la ibbil say mbir kon istifaar am na solo ñu bàyyi si xel mooy astafirullah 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 ngay def lu toll si 100 fois boo paree nga def salaatul fatiha boo paree nga def lu toll si salaatul fatiha nga def ko lu toll si maanaam nga def ko lu toll si 100 fois muy allahuma salli ala sayidina muhammadin il fatih lima axuliqa wal xaatimi lima sabaxa nasiril xaqi bil xaqi wal haadi ila siratika al mustahim wa ala alihi aqa xadrihi wa mixtaaril azim. moom ngay def lu toll si 100 fois boo paree nga jàng lu toll si maanaam juróom-ñaari yoon suratul fatiha muy ummul kitab ndeyu téere gi ñu bàyyi si xel mooy bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi diini iyaka nahbudu wa iyaka nastahin ihdina siratal mustahim siratal lazina an'amta alayhim xayril mahdubi alayhim waladdaalin. ngay jàng lu toll si juróom-ñaari yoon boo paree nga daal di si teg li nga xamante ne muy suratul fallahi muy kul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri xaasidin iza wahabba wa min sharri nafasaati fil uqadi wa min sharri xaasidin iza xasada. nga jàng ko juróom-ñaari yoon boo paree nga jàng suratul naas kul a'uuzu bi rabbin naas malikin naasi illahi naas min sharri waswasil xannaas allazi li waswisu fi sudurin naasi minal jinnati wa naasi. nga jàng ko lu toll si juróom-ñaari yoon boo paree nag nga ñaan suñu borom li nga xamante ne maanaam tëju na si yow muy mbirum këyit yi ak tamit li ngay lijjanti mu dëgër lépp muy blocage financier bi nga xam ne ni la dal nga ñaan suñu borom mu ibbil la ko defal la ndam ak tawféex mu tëj xéwal boo paree nga tëjee ko salaatu alal nabi julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala salaatu alal ibrahim nga koy tëjee muy allahuma salli ala sayidina muhammad wa ala ali muhammad kama salayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakata ala ibrahim wa ala ali ibrahim fil alamina innaka alhamidun majidun. nga jàng ko lu toll si benn yoon wala ñetti yoon sax incha allahu rabbi nga def ko si kàttanu suñu borom képp ku koy saxoo def si maanaam juróom-ñaari fan yàlla dina la defal sa blocage financier boobu nga am suñu borom dina la ko teggi incha allahu rabbi. loolu xewal la ak tawféex loolu la leen indi loon si seen émission baaxe ngëneel kon ñu yamale ko fii ba beneen yoon jërë ngeen jëf jàmm ak jàmm.
التي أنعمت عليكم